dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias la yéenekaay yu bari xëy yi teewoo ci alxamisub tey ji fukki fan ak ñeent weeru décembre atum 2023 Sud Quotidien ne la ko waral mooy bésub tey ji ci la ñuy jox Ousmane Sonko àtteem ñeel liste électorale yi da cay duggam déet waaye Barthélémy Dias ñaar fukki fan ak ñaar weeru décembre ca la ñu koy àtte ci audience spéciale ca Cour suprême ñeel mbiram Ndiaga Diouf. Yéenekaay bi ne kon bu amee ñu noyyee tut ci milem réew Sonko la ak Barthélémy Dias seenuk noyyi lañu tee di xaar fu yoon di mu jég ñoom. Walf Quotidien ni Sonko moom bisab tey ji lu ne mën na caa xew ñeel ko jour de tous les possibles la ko yéenekaay bi tuddee 24 heures naan moo ndax Sonko exit gi du am tey maanaam ñu seppi Ousmane Sonko ci liste électorale ya ba faw. Journal bi dellu si ca àtteb Sabassy Faye bu Ziguinchor waaye itam mbetteel gi Cour suprême teg ñu baree bari bam nee na lépp booba lépp àtte Cour suprême mooma it bés bi nee na xel yépp nga ca moom ñeel àtte bi Ousmane Sonko yi xaar tey àtte booba di verdict bi ñu war a joxe F24 ma ngay sàkku ca ña ko war a joxe di juge ca yor ba ñu lànk doon ay fonctionnaires aux ordres maanaam ñoo xam ne dañu leen di joxoñ rek ñuy def ak lu tribunal bu Ndakaaru mën a def tey moo xam delloo Sonko ci liste électorale yem seppi ko ca la tribune nee na am na geneen gàllankoor guy xaar Ousmane Sonko ca kanam Cour suprême googa Barthélémy Dias fa la jëm ñaar fukki fan ak ñaar weeru décembre mbiram Ndiaga Diouf lan war a àtte mu féete boor enquête ne ndax yàlla mbir mu yàgg mi te tiis jeex waaye yéene kaay bi ne li ci yéeme mooy bisab ñaar fukki fan ak ñaar weeru décembre booba Cour suprême di àtte mbiram Ndiaga Diouf ngir mu jeex ca bés booba la Ndiaga Diouf di def fukki at ak ñaar ci biir suuf yéenekaay bi laaj ndax Barthélémy Dias buñ ko daanee fauteuil yub meeram bee mu toog ca Ndakaaru du yëngu bés bi le jour indi tontu li ne Barthélémy Dias fi mu ne akub safara la janool ndax bu Cour suprême mooma neena lul daan ba nu ko njëkkoon a daan waxuma la maire Ndakaaru waaye Barthélémy Dias député sax dootu ko nekk Barthélémy yéenekaay bay fàttali ne ca atum 2022 la mu waxoon mooy du jóge ca mairie ba du jóge ca assemblée ba yéenekaay bi nag di séentub coow wu loola amee ndax waxtaan ak déggoo ga doxoon digganteem ak Macky Sall yéenekaay bi tuddee ko pacte du dialogue coow lii lépp nag tax réew mi quotidien gis benn tànk Barthélémy ca buntu maire Ndakaaru yéenekaay bi ne mënees na ko révoquer ci fonction de maire am bu fekkee ne Cour suprême dafa dëggal daan ba nu ko daanoon booba jamono maire Dakar ba woon Khalifa Sall ca Dakar Presse mu naan Sonko mène bien la bataille maanaam ni muy xeex ak Macky Sall baax na te Khalifa Sall nee na xeex dong nag moo tax Ousmane Sonko mën a génn ci lii ko Macky Sall teg patriote yañ tegoon loxo ñu tolloon ci fukk ak juróom benn bokk ca ñoom yargas yi gannaaw juróom-ñeenti weer yu ñu leen téye ci kaso bi yor bi nee na bananu leen lañ leen doon toppee yéenekaay bi ne mooy acte de nature à compromettre la sécurité publique maanaam def loo xam ne day salfaañe kaaraange gi yarga si moom libération ne dafay des ci kaso bi li ko waral mooy ñoo ngi wéy di ko topp ci mbiram Ousmane Sonko min ne woon dañ ko bëgg a faat yarga lan fi tuumaaloon ne daa am lu mu sotti njiital Pastef ga journal bi ne ñaareelu mandat de dépôt boobaa ko wàcc ci kaso bi maître Moussa Diop day dem kasoom déet Les Échos ne ak lu mën a xew jàppaleen ne mi ngi ci loxol procureur moom maître Moussa Diop mi fi yëkkati coowal jamaa ak ngànnaay yi Aly Ngouille Ndiaye mi mu tuumaal ci mbiram jamaa yi te déglu ko démb yéenekaay bi ne dafa dëggal pelentam docteur Ousmane Cissé it la mu waxoon lépp da koo dëggal démb ba nu koy déglu sûreté urbaine nag yéenekaay bi nee na enquête fast track lay def maanaam dafa baral yëf yi source a dugg ak ñun ba ci biir sûreté urbaine yeggee ñu la fa xew démb tàmbaleeg Aly Ngouille Ndiaye mi mu ne dem na fa te bam janook enquêteur ya la maître Moussa Diop wax lépp la weddi nee na lettre yooya maître Moussa Diop yëkkati xamut fu lettre oo maire Linguère bi ne partie civile lay doon ci biléb dossier ngir seetal deram nee na nag lii tax mu dindi plainte bi mooy maître Moussa Diop ci boppam nangu ne daa juum Direct News naan moo ndax maître Moussa Diop mi juumut mbaa ñu nax ko jox koy xibaar yoo xam ne dara du ca dëgg La Tribune naan nan xaar ba xam waaye booba lépp yéenekaay it ma ngay laaj ndax lii du doon coow lu rëy luy mujjee ci as neen montagne bu wasinub jinax L'Observateur feelu ko di lim coow yu rëy a rëy te bari yi nu fi jot a yëkkati te mujjut fenn bokk na ci 94 milliards Hadjibou Soumaré rek laaj ba mu sampoon ñeel fukki million ak ñaar ci xaalisu euro yamu ni woon ndax président da ko jox Marine Le Pen Abdoulaye Sow min doon tuumaal téeméeri million ñeel mbiram terrain it yéenekaay bi ne ba tey leeragut feeru Falémé bi it furaas daani xëddeen Walf Quotidien waaye Aly Ngouille moom liñ ko tudd bari na trop cib candidat Aly Ngouille ñoo ngi koy tudd ca Petrotim Aly Ngouille ñoo ngi koy tudd ca jamaa ba di ko tudd it ca coowal Pologne ga Walf Quotidien ne li daa ëpp bay tuuru cib candidat wu PDS bi di Karim Wade l'indépendant booba jamono la ñuy yëgal ne tàmbali na campagne digitale am Karim yéenekaay bi ne ma nga ca WhatsApp Facebook Instagram X mi ne woon Twitter TikTok YouTube Snapchat ak Telegram di ko toj Le Témoin waxtu woowa samp aw laaj ne ndax bun joon Mame Boye Diao Aly Ngouille
Ngouille Ndiaye naru ñoo daaneel Amadou Ba ci élection présidentielle bi nu jëm. yéene kaay wi sukkandiku ci taarix di fàttaliku parti socialiste ak ñàkk ga mu ñàkkoon te la ko waraloon du lenn lu dul Djiboka Moustapha Niass ak ñeneen ñi génne woon noona ci parti bi ni ko Macky Sall ak Idrissa Seck defee woon ca jamonoy Abdoulaye Wade. Amadou Ba ndax dina mucc ci rocceeku Mame Boye Diao Aly Ngouille Ndiaye ak Mohamed Dionne mooy li Témoin mujjee laaj. Point Actu naan ko fi ngay am tontu li jàppal ne bu Samba di bañ bàcciy nangu. PS ak AFP yéeni kaay bi ne jamono ja mbokki Amadou Ba ci wàll politique di ko ŋàññ ñoom ña ngi koy jàppale yenu candidature am def ko seen mbiri bopp. journal bi ne PS ak AFP googa sax ci njeextalu ay bés bii la ñuy investir Amadou Ba wone ne moom kott mooy seen candidat yi nag seen xel daa mel ni mën naa dal ndax Les Échos nee na commission contrôle des parrainages taxawal nañu ko 21 yu conseil constitutionnel tànn lanu mën a def lay seen sañ-sañ ak seeni mën-mën it yéeni kaay baa ngi cay dikk jubluwaay ba di parrainage yi leer ba coowal 2019 ga duñ ko dundaat. gérab station ba nu faat ca Touba Libération booba jamono mag ñuy xamal ne ñaari pompiste teg nañu leen ci loxo ñi ngi ci garde à vue yéeni kaay bi dikk ca la njëkk a tukkee ca enquête bi ñeel faatug Bara Cissé mooma jamono jooja laas ne sagara ngi xeeñ diggante gendarme yeeg diplomate yi la ko waral di mbiram Marie Diagne Sène min tegaat loxo bés bi xëy teg gët ci Anta Babacar Ngom mim ne njàmbaar dëgg la wone ma nga ca Podor di melax buñ sukkandikoo ca booba lépp yéenekaay bi di 24 heures it gisal ko njàmbaar doonte ñu ngi koy xoxatal ak kar journal bi ne Anta nga téefam tée rek ñi téewagum ndam li ci élection de représentativité syndicale yi réew mi quotidien ne CNTS la CNTS FC UNSAS ak CSA Macky Sall booba jamono doon wax ay dëggam ca OMC di organisation mondiale du commerce la mu bëgg moom njiitu réew mi la Soleil nee na njënd meeg njaay mi jëflante gi ci àdduna bi tegu ci yoon ba ku ne gis ca sa bopp booba jamono ci le quotidien Semga Mansour Seck di décorer président Macky Sall mooma ndax ndàmpaay la mu jox takk der ya amee laago te à la traité Semga Mansour ne Macky Sall lii mu def mën naa tax xelub takk der yu baree bari dal ak jàmm yàlla na sax ci réew mi yendu leen ak jàmm ba ëllëg incha allah. AGT News.